Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziaré. Seen mbokk Mohamed Amine Sall. Ñi ñëw gën ci vidéo bi bëgg cee bàyyiloo nit ñi xel. Maanaam vidéo bi ak ay moroomam. Mu jóge ci Oustaz Makhtar Sarr. Maanaam lii muy wax nii ak position bi ci waajur ñu wax El Cheikh. Ni ma gisee mooy dafa mel na moom dañ ko bàyyeeg géew bi. Géew bàyyi mu mel na moom rek moo fi nekk parce que maanaam jaadu woon na lii muy wax am ñeneen ñu ko ci jàppale lu ëpp daal ni nga xam ne noonu laa gis waaw parce que dafa mel na moom dañ ko bàyyi géew bi rek mel na Makhtar Sarr képp mooy wax moom képp moo ci war a wax waaw mel na it moom képp la naqari mel na moom képp moo gis conséquence bi nga xam ne si moom la xale bi am te ñi nga xam si ñoo gën a yey ci li ci wax te ñëpp loolu lañu war a maanaam eggale kilifa yi muy xalifa généraux yi parce que responsabilité la boo xam ne si bu demee ca kanam ñoom li leen fi taxoon a toog ñañ fi toogaloon seen liggéey dara mënu koo yàq waaye nag dana nëx waaw njub ak sellal gi nga xam ne si moom la mag ñi doon woote xale bi da koo nar a nëxal te ñu gis ni kenn dong moo nekk ci mel na kenn dong moo nekk ci xeex bi muy Makhtar Sarr xëy na boog Makhtar Sarr xëy na nag man maa bariwul lu may dugg ci YouTube mais man daanaka ay vidéo képp lay gis man mosoon naa cee def bu yàgg waaye waruma woon a yem ci foofa fa ma ca yem waruma fi woon a yem bu yàggee nag ñi nga xam si ñooy gis dañ naan li ñuy wax rek mooy dañ naan Makhtar Sarr képp moo ciy wax mais ay kilifaam waxuñu si borom xam-xam yaa ngi waxuñu si maanaam bu boobaa dañ koy tuumaal ni moom kat dafa iñaane El Cheikh parce que man loolu laa mujj comprendre waaw loolu laa mujj comprendre coono bi mu ci daj enregistrement yeeg maanaam buy waxee ni muy waxee dën ni muy waxee xol te li muy yëg ñëpp ko bokk waaw moo tax vraiment waroon nañoo ñëpp war nañoo jóg maanaam di def ay vidéo buñ ko deful ci El Cheikh di ko def ci Makhtar Sarr lu tol ne lim def ci El Cheikh war nañ ko def ci moom pour xamal nit ñi ni coono bii mu ci daj ñëpp la ko defaale te ni mu xalaate ñun ñëpp ànd nañ ci boobu xalaat parce que phénomène la boo xam ne si bu demee ba avancé ba féeki ak ca kanam mag ñi li ñu doon woote te xalif généraux yi ñëw teewal leen fi seen liggéey dana nëx xëy na moom Makhtar Sarr yi moo koy gën a xam mag ñi parce que ni mu duggee ci média bi mag ñi duggewuñ ko man mi sax moo ma gën a xam média bi moo ma ci gën a dugg waaw lim ci xam man du ma ko ci xam kon bu Makhtar Sarr bu defee fukki vidéo di wax ci El Cheikh war na kenn ku ne war naa def benn wala boog buñ deful ci El Cheikh it ñuy def ci Makhtar Sarr pour ñiy dégg xam ni kii kat moom lañ bàyyi ci géew bi waaye nag ñi ngi naan ko est ce que mais bu fekkee seen Makhtar Sarr képp mooy wax lu génn moom mooy def vidéo kooku tiitlu na lool waaw man barki démb rek maa ngi koy woo téléphone di ko yërëm di ko ci massaw mais lii muy wax nii ñëpp war nañoo xam ni loolu mooy dëgg parce que cheytaani mooy doxale noonu yàlla dafa waxoon ni wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim lijaadiluukum waaye wa in ataatumuuhum innakum la mushrikuuna cheytaane day ñëw ci doomu aadama yi la yàlla waxoon ni yu waswisu fi suduri naas bi ñal jinnati wan naas day ñëw ci xolu doomu aadama yi di leen waxyu da ngay tëdd ba guddi mu indi la benn jëmm ni la mën a cheikh Amady Tidiane Chérif parce que cheytaane munta misaal yonent bi munta misaal Cheikh Amady Tidiane Chérif munta misaal nitu yàlla yi waaye yow daf lay wan benn jëmm ni la man maay Cheikh Amady Tidiane Chérif nga daal di gëm loolu mu wax la ay wax nga nangu loolu ba pare tim mu dem ca mbooloo ma jax-jaxal seen xol cheytaane mën naa dajale ci mbooloo loo xam ne si kenn xamul lu mu toll parce que waxoon nañu yàlla ni ko bala ngay xam ne maa la ëpp mbooloo ëllëg yomal xiyaamati kon mbooloo moom nga xam ne moom la cheytaane di jàmmarloog yàlla bu Makhtar Sarr waxee mbooloo moom lay jël jañ ko ma El Cheikh bu ko defee mbooloo moom nag
ñoy gëna bari wax Mokhtar Sall waxi ben ñom fukk lañu wax motax nak kilifa yi seen bop ño wara jog wax ben li Mokhtar Sall wax ñom nañuy wax lu ëpp lolu wala bok ñi naan Mokhtar Sall waaw goor Mokhtar Sall waaw goor di wax nit ñi li Mokhtar Sall di wax kat ñoko ko wax lo parce que ño waron dem ci télévision dem ci média bi di wax li muy wax ñoko ko waxal wala lu nem wala nu démé non mais bu kilifa yépp noppé mom mi képp muy wax bu yagge dañ nan def ko ko iñani def ko iñani el cheikh parce que kilifa yaangi fi waxuñu cheikhani nak nu lay diké Serigne Abbas mësna netti néna Cheikh Abdul Khadir Djeylani don nis misal masu el cheikh gi manam cheikhani ni mu meuna yakale nit néna Cheikh Abdul Khadir Djeylani dafa mësa dem ba asamanu ñentel waaw ci Abdul Khadir Djeylani agon na fofu demon na ba asamanu ñentel néna bam dem ba asamanu ñentel mut gi tok bu ci dal di gis ben leer gu jolli bare lol leer gu jolli rek néna mu tok bu ci dal di gi ben baat buy wax ci bir leer ga nan yow Abdul Khadir Djeylani manasa borom mana sa borom bo demé kaw su bo demé wacciati ci souf teggil na la julli teggil na la wor lepp lo xamni si aramalon nako yow teggil na la ko ndax djegge ki ma djegge ndax fi nga aksi ci Abdul Khadir Djeylani def ni ko kazabta ya mal'un yow mi yalla reub fen nga xol ku dem ba asman ñentel am lu la fu feug da nga nan yalla bo amul dimbalal yalla waye fayu gi nek ci Cheikh Abdul Khadir Djeylani ak fess gi mu fess del ak yalla yalla mu xamni ki di wax ak mom du yalla mom muniko kadabta ya mal'un yow mi yalla reub fen nga Cheikh Abdul Khadir Djeylani neena leer gogo commencé di disparaître ba jeex tak neena ma gis ben jëm ju taxaw niko waw Abdul Khadir Djeylani no xamé ni duma sa borom muniko dama xamni yalla lim aramalon ci lamiñu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dotuko daganal ci kenn lim digelon digle won ci lamiñu yaronte sallallahu alaihi wasallam duko teggil kenn te yow bi ngay wax ak man da nga ma fiyete ben bor te yalla buy wax ak man samay loxo dafa wara deg samay kawar dafa wara deg sama beut dafa wara deg samay tang dafa wara deg neena jëm joji niko yow de Abdul Khadir Djeylani yalla mussel na la yow mucc nga ndax fi luma juroom ñaar fukki junni siddiq juroom ñaar fukki junni siddiq fi la len wagne ba nya ngay ciow suuf di doxal la ma len wax ci Abdul Khadir Djeylani niko yalla mussel na la gog nga ma wax sax bu ko fi baye yobale ko dag ma bëgg xamal ni yalla mussel na la bu ko defé bu ma leme nagu yalla mussel na la gog sax yobale ko bu ko fi baye ko amna dimbalal yalla legui nak ko dem asmanu ñentel dara feug la fa da nga nan ki yalla la legui nak xol ben way bo xamni si ku melni el cheikh nga xamni ci gënt lañ koy la ko sheytaan di feño wax ko ay wax wutal ko mbolo mbolo mu bare ño xamni ay boromi xel mu jël seen xel ya feuk manam nasaxal seen xel ya boy le nak el cheikh ñi diko top muy mbolo te amna nit ño xamni si mbolo fuñu gisse mbolo dañ nan fofu la fuñu gisse mbolo dañ nan fofu la legi nak lu mel non nak ben way kep Mokhtar Sall kep li ci wax wala bok man mom lay dig lim ci gën lim ci wax man mi waxumako ci kenn waxuko ci buñ ko baye non ci geew bi nak dañ nan ki kat limi wax dafa iñane el cheikh rek parce que kilifa yaangi waxuñ dana ag fo xamni si nak la nga xamne si mom lañ fi toge won di garder ndonal mak ni lolé moy dem ba muju nek nax say dañuy wax ci phénomène bi waw nañ ci wax ka and ak nak el cheikh donte el cheikh yi bari na ci sénégal nak el cheikh yi mom bari na ci sénégal waxin mi mo wuté ak doxalin bi waw bu ko defé dal man dal wax deug bima gisé bima yéné vidéo bi dal la ni wax jotna wa kon oustad Mokhtar Sall ñi ngi lay yeggal di sédelo mbolom yépp ni ñi ngay def ñi ngi ci and ak yow di la ci encourager di la wax ni ya ngi ci xare bi yalla la ko natto nak yalla la natto geewu xare bi choono bu nek nang ko ci daj mais ñi ngi lay xamal ni
fi nga ag aguñu fi waye li ngay wax ñi nga ci encourager bu baaxa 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 baax waaw ci luñ ci mën ci jappalé dañ la ko ci jappalé waye yow la yalla na to xex bi waaw bu kilifa yi waxe ak bu kilifa yi waxul yépp ku dégg li nañ xam ni Makhtar Sall mi ngi ci ab xex lu ko ci way mëna jappalé mu jappalé ko ci waaw ku mën ku ko ci mëna jappalé ci wax limi wax manam def ko kuko mënul ngay wax ci mom ni go nan ko jërëjëf ku mënul lool lepp ngi fexé ba yi mu ci wax ni jël ko diko tassaré waaw waye dal man wax deug waxami dal man amna ci ak metti xol lool niñ ko bayé xex bi waye ñi ngi lay ñaan yalla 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 jappalé la gën la deugëral gëna yok sa xam xam gën la tibb ay lèr gëna guddal sa fan defal la ay wir mais li ngay xex ni yaangi ci yoon bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh téméré at yu nekk dina am ku yàlla yabal pour mu yeesal diine ji yonent bi waxoon na ko ci lu leer nañ ñu borom hadis yi xam nañ ko ci gàttal dama la bëgg wax ni la depuis 1983 depuis 1983 laa wax ba àdduna ju tukki ci jamono yi ñu toll ki nga xam ni mooy sauver humanité bi ki nga xam ni ci moom la nit ñi mën a jàpp pour sauver ci akhiru zaman ki nga xam ni moom moo yore tariqa bi fii ci àdduna yore ko barza man ñu gi sëñ bi mohamed el cheikh la maa ko waxte ànduna benn titër li ma maolaa sama de tijan yi jox la il fallait ma wax ko su ma ko waxee ku bëgg jëriñu jëriñu ku mënu jëriñu toog waaye mu ni la fii mu toll nii man maay ki ñëw pour yeesal diini ji pour yore tariqa bi ci monde shahada ak barza xaw ma ku bëggul dem xadaratul ilahiya ba de waaye ku bëgg dem xadaratul ilahiya ba faw nga jaar ci man mii ndax koo mënta jaar kooku dina jaar ci man laata ngay dem kon loolu lu leer naññi ni ngi di la looloo tax ndaysaan xutbu zaman ba ma doon waxtaan ak moom ba yàgg ma ni ko yow ñutu xam-xam nga